Lamine namm naa la de. maa la lu bari. kañ nga ñëw. moo xool xaw naa fee yàgg nag. ah man kay dégg naa la fi bu yàgg mais Lamine mere naa la de boobu ba tey ma di la fi téeg mënoo maa sax seet si te Lamine yow sa yaay sama xarit la woon ah te fan yi tamit maa ngi dégg lu ma naqari si yow ndax maa ngi dégg ñu da nga doon jotee sa papa ba di ko yóbbu ay yoon yow tamit waajur nag du fowkaay Lamine. dëgg la mais yaa ngi si jàmm baax. sant yàlla bu baax naka sa voyage. alhamdulilah ah comme yaa ngi si jàmm alhamdulilah. waaw Tata maa ngi tuub de ndax bi ma fi ñëwee ba léegi waroon naa laa seet si. mais depuis loolu boobu léegi dama amutoon temps. dëgg la. te yow moom yàlla dafa dogal na dama la sax ruus sama tata nga te nekkoon nga sama xarit yaay. ndeysaan. instant bi sama bëtu yaay laa lay xool ndax sama yaay moom nekkatu fi. am na lu ma la bëgg a wax de. waaw ma jàmm. Tata xam nga ne Pédias day doxaan. jaaz ban sama jaaz. Lamine bàyyi sa caaxaan yi yow doo changé de. Tata man xam nga amuluma benn intérêt may dikk loo xam ne di fabriquer loo xam ne di das couple c'est que damaa nekk ak yow nekkin wu rafet nga nekk sama tata nekk nit ku baax mais su ma gisee luy ñëw ci yow bëgg laa gaañ damay dikk ba ci yow ma wax la ko. Pédias dafay doxaan. dafa am benn xale bu jigéen bu muy génnal xale bi Fama la tudd ci mag mu toll na moom père dikk yëkkati ko may ko 250 000 francs. jaaz sama jaaz moo maye 250 000. moo def loolu tanaan xeeb naa ko nag. sa bët bi moo la ko may li ngay wax wóor na la. d'accord xanaa su ma la wanee di nga comprendre parce que man moom si preuve rek laay dox si preuve rek laay dox may ma tuuti rek voilà. kii kay jaaz la. yaa gis nii. Lamine teyam. léegi nag man preuve rek laa bëggoon damaa bëgg nag loolu nga lijjanti ko. Lamine. 250 000 la ko naa ko préparé le tos. na sa xol sedd jaaz yebu ma démb te tay la may yeb. gis nga lii maa koy réglé ba mu réglé wu bu ñëwee tey dina ma dégg. dëgg la ko de. yow demal nga toog maa koy réglé léegi. lijjanti loolu. baax na Lamine merci beaucoup. ok Tata. merci beaucoup Lamine. ñàkk fayda mag yi toll nañ ñoom duñ def dara yi mag di doxaan ak xol ak yor lu mel ni ba pare di nekk fi di ñàkk fayda waaye ñoom ñëpp laay tax seen sëy. waaw anam ni nga def. waaw bébé laay. oui. est-ce que xam nga ni dama laa namoon. maa la raw. billaay. billaay. boo ko waxee ba gëm ko. mais nag seetlu naa leen. sa yaram bi mi ngi mel ne man laa réflexe. ndax nooy. waaw waxuma lool de. tabaski bi nag liñ ci waxante woon. sotti na. billaay. naa la may 300. 3 la. 300 000 la. 300 000. loolu moo xam naa mooy damay sañse ba sañse wàll ñu may ànd. billaay. takk gi nag kañ lay doon. takk gi. bu jullee ba ca bis ba dellu si. naa takk. une semaine après tabaski nga wax. waaw. dañuy wàcc ñu jox ma xaalis bi. waaw ma defaraale la lu baax. bàyyi ngay wax. billaay. jàllal ci suuf jàllal doxal jugal dox ma xool jàllal demal jàllal ci suuf jàllal. waaye lii moom dama daala wala ruusi wala kurdu boobu xaaral ba jàll ci suuf. eh bien yow bébé fan nga newoon. Pédias da nga maa war a utal oto nag utal ma chauffeur circulation moo tax génne naa suñu kër bu yàgg. dëgg la naa la wutal oto mais man yàgg naa fi. mais parking ba yor naa fa oto. bu ndaw maa fa kon dama la koy jox. defal loolu yow tamit. mais wax ma loolu de. booy bi rek la nga problème. yàgg na. gis nga vidéo bi. déggoo ma nañu wax ci leneen mais pour vidéo bi boo tëddee nelawoon yow man ngay waxante de lu ma wax dama koy def. comme que yow li nga wax def nga ko man lu ma wax danaa ko def. déedéet kay. man maa ko waxoon. te sama góor gi ragalul de. man maa ko da nga koy def. 120 000 fekk gannaaw suba ma mottali la. yaa ko wax de. mais yow lu ma la joxul dama kaa amul. sama waa ji sama jëkkër ji ñaawul ji. loolu dëgg la man yow laa bëgg. sama góor gi. loolu yàlla dogal. man nangu naa ko. maa ngi ñëw dem ndax instant bi may génn tàggoo moom sama yaay te dafa xaw a gis ak circulation bi. dëgg la. maa ngi dem ba beneen. kon da ngay dem nii waaw. léegi naan dajawaat rek. incha allah. milieu ba fële. baax d'accord. baax barke maam Cheikh Mbaye man xale bi dana ma rey xale bi bàyyi biran leer di wàcc mu dal sama kaw dina ma di may faj yàlla na ma yàlla musal ci moom lu ko may dana ma rey bravo Mbaye. Diaz yaa ñàkk jom dëgg-dëgg. yow noppi. Diaz maa ngi toog fii jàkkaarloog yow ngay jël xaalis di ko jox xale bu jigéen bi. yow yaa manquant. léegi nga yebal xale yi ñu dem vacances. yow mooy sa problème dangaa yow noppil kon yow li ngay def fii moom nga doon def sama kër gee yow yaa ñàkk jom yaa manquant yow bu la waxee waxal looy wax. yow lu bari laay wax Diaz dama na lii lépp Modou Lamine waxoon na ma ko. kooku fenkat la. déglu ma yow yaa manquant nga naan fenkat la xoolal
dootuma la may dara. média moo boole ak moom pour mu jox leen seen. jaar soxla explication. loolu kese bëgguma laa toroxal nag fii dama ni nga jóg ca kaw maag yow li ñuy réglé ñu dem réglé ko ca kër ga. jógal Diaz. yow mënoo réglé. yow doo jóg. jógal ci kaw ca kër ga. jógal dama ni nga jóg. yow jógal bala ma lay toroxal jógal ñu dem kër ga lañ koy réglé. boo gëm yàlla dama ni nga noppi. Sonia. xam nga lu tax ma indi la fii sama kër ga dama caa yor doom jur yaay bi ko. ah bon. koo xam ne si bu la tegoon bët dootuma may jàmm. mënoo ma woon bàyyi ma ñëw defante ak moom. ah yi lay bu Lamine kenn mënu ko. ñaa damay mag. mais namm naa la nag. xam nga ni maa la raw. ah la xamal ñaar de xale yi de du ma seen morom xale yi di wuyu wuyu ci koñ bi ba muy bandi xamuñu ma. ba ngay bandi wuñ. billaay wallaay. ah noo boobee nii. ndax xam nga di sant la rek. waxuñu la ko. mbedd mi ci ba ma tàmbalee di ñëw ba fii. ku mu romb. ba Isma. yaa sañse. kañ dem après ma daal. doxal sa loxo. doxal jiitu ma. mënoo bàyyi ñaaw njort. yow doo bàyyi li ngay wax armoire bi yëpp yebbi naa ko te sama armoire na xoola kenn dajjiw ko yebbi naa armoire bi or bi dem na xoola bii or nag moom du dem ndax or bi yow gis nga lañ toll kër gi nag moom di nga ko réglé si nii wala ci naa li koñ bi nag di muñ muñee man mii maay ki koy lijjanti or bi dana génn tey wala ma taal kër gi. demal police. dew ma police da nga koy réglé wala ma réglé ko ndax yaay kilifa kër gi yaay ki jóg lijjanti ndax sàcc bi génnu kër gi wala yow déggoo ma. mais seet ko kon. ma seet ko yow di nga réglé sa kër ci nii wala ci naa wala man ma réglé ko. ñàkk ful la man nag maa ngi bëgg a jaaxle parce que booy bi may bëgg a yéem parce que yéem laa jàpp fii ci kër gi sama plaque or ñu ne ko tëf yóbbu sama montre or bi ndokk yàlla ba demul mais booy bi léegi dama koy surveiller bu baax di ko xool